Sadikh TV information yu leer rek ndeysaan yow mii bëgg information bu leer dawal gaaw abonné ci Mouride Sadikh. ñu ngi sant suñu borom bi nga xam moo ñu bind di sant waajur yi di la jaajëfal ci jëwriñ ji nga doon ci sunu kanam ci liggéey Sëñ Tuubaa bi nga xam ne moom rek lañ fi am ci kaw suuf te mu doon suñu njariñu tey ak ëllëg to nga ne ca kanam nag ni ko sa kilifa defee geesu woo yokkatoo ragaloo loolu yaa ko wax ñëpp di ko dégg nee nga ànduma ak ku nay ànduma ak ku ragal ànduma ak ku yokkat tout tànk yi nag ak ñi ñëwul ak ña fa des ñëpp tey seen jubluwaay mooy li nga yéene fii ci suba ba léegi di ko tàbbal salaam mi ngërëmal Sëñ Tuubaa kon fasal ñu ko ñëpp ñu ñëw ñëpp ñu am ko leneen la ca doole ko muy jëf yi ñuy def nii li ngay wax nii dara sikku ci lu leer naññ la ñoom ñii bu leen neexoon kenn nit mu def ko ci waaw kon loolu barkeel ga nga xamante ne moo newoon ci kër gi démb ba tey dara jugu fi daa yokk ndax yii wax nga fi ci suba ne lan lañ fi am mbalaan ñu tàbbal ay ñaar dërëm ak i juróomi dërëm yow mi yaa taxaw ne mbalaan mi du fi amal am koo woo digal ko keroog la fa samp aw nag ca déwén sa am beneen taalibe samp fiw nag waaye nag da ngaa far taalibe bu mujj ndax kooka ànd naag sëñ Mamour ba sëñ Mamour wàcc moom mu nekkaat feeg yow ba moom mu jiitu ji doomam ne fi wéyal liggéey ba mu doon liggéey kooka nag sëñ Mamour da koo yaral boppam nga sottali sëñ Mamour ci moom ñëpp nag nga jàppale kon dafay newoon dara jógu fi waaw kanam rek la jëm na kon tout tànk yii su la neexee fi mbir yi nekk ñu ko fay jëlee ngir ñu mën a liggéey sëriñ ba am gërëm dara ump la ci tibb ci lu la soob sottil leen dara du ci sikk mën nga ko defal leen man yaa ba yar man xam naa amul lu may laam-laam yi waaw yéene nga leen ko nag waaye ñoddil leen ko mu ñëw te bu ci kenn beew nag koo xam ne daa nar a beew rocci ko maa la ko wax koo ko ci jox mu nar a beew rek rocci jox keneen waaye koo xam ne boo ko ci joxee mu liggéeyal ci sëriñ bi jëriñu fa ñu jëm na ko am waaw na ko am ndax loolu dong mooy sa bëgg-bëgg leneen li ci des ñun taalibe yi ci boppam nañu góorgóorlu bu baax boo ànd ak koo xam ne day dem neen fii sa laxasaay si ndigg ànd ak moom rek yéen a ngi ci waaye nag dafa dese bi mooy da ngeen di am lu ngeen di xel yaar ak a laam-laamee lu dëppoo jëru moom li ngeen koy defal seen bopp ngeen ko defal dëgg la seen bopp dong ngeen ko defal ba liggéey kenn ku ci nekk bi ñu lay jox la nga ci def ci sa këllu bopp nga koy dugal kon bu kenn ne man sama bopp laay defal loolu sëriñ bi laay def wala njabootu sëriñ déedéet kenn ku ne sa bopp dong ngay defal te nag jëf ji day leer léegi nag ginnaaw lu ci waay def ren bu dee nga def nga am lu ko kon loolu jiiroo na jamono Sëriñ Tuubaa lañ nekk jiiroo da nga fi des ci jëpp fànn nag boo xam ne sëriñ bi da koo bindi bàyyi fi ndax sëriñ bi moom li nga xam ne mooy jariñu teel yëpp wax na ko bind ko te ci la nekk nii nag muy liggéey moom la jiital ndax xam na ne liggéey ci la as gor di mën a sukkandiku ba dundeew ñàkkam di faj ay aajo te kenn du ko yam di joxe addiya moom ca la nekk takk ci ndigal bërki dem rek ñu ngi yóbboon nag di màggal ci la ko sëñ Moussa yee salaat ndigal kon waaye kanam ba mu noppee suñu kanam ñi demoon ñi dene ko ndax mën naa ko tàmbali ñu suba kon kooku fit bi muy wax moom moo ci jiitu waaw kon bu ñu ragal bu leen dencal dara lépp nañ ko jébal Sëriñ Tuubaa tey bii mu ànd ak ñun ñu dem ak moom bu ëllëg rek ndax loolu mooy ndawam ëllëg bu teewee ci kanam waajur bu ko joxoon liggéey loolu mooy doon ndawam waaw kon loolu man jëwriñ maa ngi koy soññee sama bopp di leen ko soññee yéen ñi nga xam ne ay ndaw ngeen waaw di ci barkeelu waa ci sama xalifa ci sama biir kon loolu mooy suñu kàddu ñun ñëpp liggéey bi daal muy gudd muy gàtt lépp ci say loxo jàppale ñu ci ñun ñëpp am na yéene am nañu pas-pas ñu jëm ca kanam rek kon loolu laa ci doon barkeeloo muy barkeelu kàddu rek di ñaan nag suñu borom yàggal la fi ci suñu kanam ak suñu xalifa yi ci seen ginnaaw nga xam ne ñoom amuñu dara lu dul yow seen ko yëg seen ngoon ak seen lépp kenn du ci gën réew kenn ku ci tukki ab dëkk sax te xamuloo ko ñoom jébal nañ la lépp ñun ñi nga xam ne ñoo topp ñoom jébal nañ leen suñu lépp waaw ñoom ñu topp nañ ñu ndax li tax ñu topp dangaa topp sëriñ bi te yemale woo ko dara yemale woo ndigal ak dara ñoom it comme noonu la ñuy mën a toppe rek ndax kenn ku nekk na nga mel rek te la jiitu noonu mel na ngay waaw boo génnee fii que sëñ Mamour kenn yàbbule du ci jëf nag du ciy wax itam te lépp yow a nag waaw ndax sa waajur bi da laa seetoon ba nga mat mu yóbbu la foo xamante ni ba nga fa defaroo da ngaa ñëw di defar rek waaw kon daal ñu ngi lay dagaan ci bis bii na nga ci taal mu bu bëri ci pas-pas ak xéewal ak barke loolu rek lañ ci doon barke jërëjëf amul kenn koo xam ne naa la sonal ci téléphone di la soññee sa addiya amul wala bu amee benn yoon lay doon ñaareel
am ñoo xam ne jékki-jékki ne tabal naa nagam ma xool muy lu mu wax suñu jëwriñ ji tam chaque année chaque at moo jiitu ci liggéey bi waaw li ngeen bëgg rek laa bëgg maa seen jëwriñ kon nag maintenant li ngeen bëgg laa bëgg kon bu jëreen gi rek dafa la addiya am solo suñu jëwriñ kon boo leen joxee yi ko ne ci kii bi yëpp ci mel bi yëpp sama la ko lay jaar su ma noppee liggéey bi dama ko jébalaat liggéey waaw ndax ñoo ma gën a ñëw ko kii saytu liggéey bi yàgg nañ koy def waaye damay liggéey ba mu mot ab lim daal ma tegaat ci seen loxo di saytu ko ñoom waaw waaye andi ko bon yi andi ko bon yi mën naa ñaati tur yi sax su leen neexee. kon baax na. man de li wax dëgg lu ma ci moom. dañoo toog ñëpp. waaw ñoom ñii ñëpp ñu toog. waaw. ne ko Seex yaa ci des. ah kon mu ngoog. yaa ci des. moom li ko war def na ko. ndax yaa ci des kon. waaw. man nag yow mu maa jam naa ni de. waaw. wér na kay moom. waaw yow mu maa jam naa ni de. wér na de. naa nag ku diib laa ci mbir. daa xam mbir yi rek daa yombut. am na ci kenn ci yéen. waaw. yow na saa yi yow ku diib nga waaye nag booba loolu nga xam ne moom nga xam. wér na. wér na. waaw maa suuf ci mbir mi waaw xam naa ci dara. waaw. ku ma ca fekk it. maa ngi ku dégg maa ngi. xanaa ne kenn du ma ca fekk di ma yedd. bu ma yedd la may wax man dinaa ko mën a dégg. wér na wóor na wér na wóor na. baax na Mbacke. sant sax xam naa ne si wax jotagul moom. waaye moo ngi sant bu baax a baax. mi ngi rafet na. waaw. kàddu jot na mat na. xam nga ay kàddu mat na. wallaay. loolu de seen kàddu mat na. si la saa su ñëw si ñun taxaw ay fàttali daal bu mu baax si rek. kon nag mu ngoog. jërëjëf. bu mu laal suuf rek. jërëjëf. bu ñu demee ba ca tàggatoo. yéen ñi ma jox kàddu yëpp di ngeen wax. moom moo nekk ci jëwri moo doon jëwri. waaw. andi nañ jëf ñi. waaw jëf moom dana ànd ak baat ñaar. bu ñuy jébbale yi sax bu ñuy jébbale suñ bi dana naan man ana ku lay waxal. dafa naan moom ñun liñ ci amoon. mooy def nañ naan def nañ ko ñun loolu lañ ci am. si cër yi caabi. man yow ak gàncax gi rek. waaw ma ne ko ñun mën na boole jëf ak wax. jëfloo nga ne jëf nañ. yaa ngi def. yëpp. waaye li ñu ko wax rek bari wax la. waaw waaw. da ngaa wax sax ba wax loo xam ne dañ naan ko ndoo. fekk na da ngaa sil rek. waaw loolu baat boobu war a laal. waaw waaw. ak ka mën a jëf ak ka mën a wax. ak ka mën a joxe ak ka maan. ak ka ñëw ñu daje ci. ak ka mën a jëf. ak ka nopp. ak ka mën a wax. ak ka yambare ci liggéey. ak ka mën a wax joo gis. te bëgg lekk daan na ca toog. ak ka bari wax. ak ka mën a lekk daan na ca toog. mën a lekk yi du neex rek. waaye li ma xam ne dugg fii fenn. na jërëjëf jëf. léegi. borom waaj. ngeen daal di. di taal gi.